Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar lundi 16 avril 2024 nataal bi ngeen di gis mu doon nataal boo xamee ne ñu baree bari ràññee nañ ko ci Sénégal ci dina année yi ñu génn ci manifestation yoo xamee ne doon na am ci 2021 22 mu mel ne jëmu ji ak xeer bi nga xamee ne rek doon na ko yor di sànni photo bi ñu baree bari rek am nañ ko rek di ci rek di ko partagé di wax ne rek kii de ni mu téye xeer bi ak ni mu koy sànni yéene ji mu ci am moom ñu bari ay ree la leen defoon ca yooyu ay jamono mu doon koo xamee ne rek fi mu toll nii ñu baree bari rek maanaam jëmm ji rek la ñuy xaar ngir rek taataan ay xibaaram waaye gis jëmmam ak réaction bi nga xamante ne rek mi ngi koy def ci photo bi ak kañ la woon ak lan moo ko waraloon ak ban volontaire la amoon ci yile jamono mu doon koo xamante ne fi mu toll nii ñëpp rek la ñuy xaar mooy daal di rek déglu ko moom mi nga xamante ne xeer bi mu yoroon yéen a jëm ci am ak position bi mu taxawee ñu baree bari amoon nañ photo bi askanu Sénégal daanaka ko wan photo bi rek mu ne la xam naa ko mu doon koo xamee ne ñu bari buñ ko gisee rek dañuy reetaan di wax ne kii ku gis ni muy sànnee xeer bi xam ne yéen dëgg la ci am ci yooyu jamono jaakaarloo ak force de l'ordre yi ngir rek mën a xeex suñu àq ak yelleef rawatina nag injustice bi nga xamee ne rek doon na am loolee waral ñu bari ci askanu Sénégal génn doon jàmmaarloo ñi nga xamante ne rek ñoom ak takk der yi ci mbedd bi waaye photo bi moom jëmm ji moom ñu baree bari fi mu toll nii la ñuy bëgg rek mooy daal di koy nag gis waaye nag daal di koy déglu ci ay kàddoom mu mën a wax ak Sénégalais yi ndax kat photo bi rek la ñuy gisuñu jëmm ji boobu ak léegi mu mel ne fi mu toll nii ñëpp rek daal di koy bëgg a gis daal di koy déglu.